Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. diggante Sidi Diop ak Mame Ndiaye Savon kenn dootu ko lam-lamee mbokk internet ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen diggante Sidi Diop ak Mame Ndiaye Savon bu ñu fàttalikoo ak diir coow lu fi amoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Awa Ama ak ki nga xamante ne moom moo di Bébé Ava bu ñu ci ñëwaatee coow loolu nag la ko waraloon mooy soirée bi nga xamante ni moom la Sidi Diop tëggoon fële ca Five Awa Ama daal di ñëw ci nga xamante ne moom moo di Bébé Ava fekk ko mu toog mën na ko jógal ci place bii nga toog Bébé Ava di jooy yu metti loolu moo indi woon coow li nga xamante ne bi moom moo waraloon fuite audio ba ndax la ko waraloon mooy ba ñu génnee ci soirée bi Sidi Diop dafa génn gis ki nga xamante ni moom moo di Bébé Eva di jooy mu laaj ka lan ngay jooy mu ne ko Awa Ama la ca la Sidi Diop ne Awa Ama bàyyil sama invité yi nga xamante ne bi da nga leen di toroxal ba mu yeggee nag si la ko ki nga xamante ne bi moo di Awa Ama envoyé vocal boobee nga gisoon ne moom moo amoon fuite noone jamono yéene passé ba sax moom mu def sorti moom itam ne vocal boobu du woon ren loolu soirée Sidi Diop bu daaw la woon ki génn woon vocal bi nag xamuñu kon ba tey ci biir loolu mbokk internet yi dañ doon ñëwaat rek ci li nga xamante ne bi moom moo di benn fait ci biir loolu gis nañ ne ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop boobu ba tey deful contribution am ci li nga xamante ni moom moo di coow li mosu see wax benn yoon waaye nag li ñuy wax di naan junj doy na borom xel ci wax bu àgg dafa ko moom saa su nekk mu mel ni Sidi Diop mi ngi soog a wax bi mooy que ne dugg na studio ba mu duggee studio na dafa def lu am solo def way woo xamante ni bii mosu koo way doomu aadama mooy way ki nga xamante ni bii moom moo di Mame Ndiaye Savon bu ñu ne Mame Ndiaye Savon nag moom itam xam nañ ne Mame Ndiaye Savon jaaykatu saabu la ba nekk fële ca Pikine di yëngal réseaux sociaux yi ba fa ne sax moom itam amoon na fi coow lu rëy moom ak ki nga xamante ni moom moo di Mami Cobra ba coow loolu sax ñu mujjee dem ci yoon mbokk internet yi bu ñu fàttalikoo moom moomee tamit moom mooy ki nga xamante ni bi moom moo di Mame Ndiaye Savon waaye nag bu ñu ñëwee ci lu waral digganteem ak Sidi Diop way na ko way wu am solo way woo xamante ni bi actuellement mi ngi def viral te génnagul waaye ci biir way bi li ñu ci remarqué mooy daf cee tudd ki nga xamante ni bi mooy di Bébé Eva te tudd ci ki nga xamante ni bi moom moo di Awa Ama mu mel ni coow loolee fi doxoon Sidi Diop mi ngi soog a wax ndax nee nañ nit ku nekk li nga am moom ngay waxee sa instrument sa voix c'est lépp moom ngay waxee mu mel ni Sidi Diop way na ki nga xamante ni bi moom moo di Mame Ndiaye Savon way na ki nga xamante ni bi moom moo di Bébé Eva waaye dégguñu mu way ki nga xamante ni bi moom moo di Awa Ama mbokk internet yi diggante Sidi Diop ak nga xamante ne bi moo di Mame Ndiaye Savon diggante bu ratax la bu ne ba tax na Sidi Diop daal di jël ab koy daal di ko koy fental moom mi nga xamante ne bi moom moo di Mame Ndiaye Savon mu fas yéene toj réew mi lakk fi nga xamante ne bi moom moo di réew mi après koor gi mbokk internet yi sama am laaj daal mooy lan moo tax Sidi Diop ca biir way wa mu way ci ki nga xamante ne moom moo di Bébé Eva te wayu ci ki nga xamante ni moom moo di Awa Ama damay laaj kese. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.